Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Yo, baby,
ku ci bëgg Viviane defal ni sa loxo may xool lu tax ma bëgg loola ci yow li tax ma sopp la ci yow la yaay barki demoo njaay bi ma xewlee fi nit dafa bàyyi itam yëpp daal di may ñëwal dama doon répété ngir waajal la fekk yàgg moo ma jaral na ko ndax fu ma gis ne ma fii di bëgg naa moo tax loo xewle ci kàttanu yàlla danga may gis ndaxte ñaari góor ñoo ma jur ma juddu ja telle ma joro ñun Sénégal yaay sunu Rihanna ñun Sénégal yaa ñu gënal Beyoncé ñun Sénégal yaa ñu gënal Shakira gënal ku ñu munti am nañ ko te yow la du am kooku moom mooy yaayu Rihanna yaayu Sidi yaayu Zeyna dëgg-dëgg yaayu Babacar kon fi yaayu maa ngi ñaan ku ma tàccul sama yaay ji yàlla nga fekk doom looloo xeele ba àjjana damay ñëw boo jooyee nag di ma jooyee léegi nag le 5 octobre ku ne xam ne ni le 5 octobre Sidy Diop mi ngi Esplanade Grand Théâtre waaye yow moom pare nga waaw yow pare nga waaye sama invité d'honneur am nañu pare pour ñëw le 5 octobre Grand Théâtre nga def sa loxo waaw sama invité d'honneur Viviane Mame Diarra tàccu leen ma ko waay Babacar Babacar kii dama ko bëgg te man yàlla daa dogal ni lu ma nekk xale du ma dem mukk fuñ ma wowut 7 ans de carrière laa def waaye fexe naa ba doon Sidy ku ma respecté rek ma respecté la mais kii yaay booy bi daf ma bëgg daf ma safoo dañ daan répété ñetti morceau la ñu répété ma ni gars yi nañ leen ko dagg ma dem wuy ci sama yaay ndaxte barki démb li nga def ñuy takk sa doom as gor kase la ñuy jox cër nga di ko delloo waaye kuñ jox cër rek nga téye ko baadoo la nga cër pour partager la mais ñaan ku ma takk sama yaay ji yàlla nga fekk ñu ci barki Serigne Babacar nga lu ma bëgg Moussa Sidy nu mu mel c'est para marabout c'est que Sidy nu mu mel kii ni mu mel kii ni mu mel c'est para marabout c'est ko xoje ko way c'est para marabout merci beaucoup tàccuwaat leen seen bopp tàccuwaat leen seen bopp yéen ñi nga xam ne artiste bu xewle jël ñu dus ñu dus non bàyyi ko ba le 5 octobre le 5 octobre. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV xibaar yu wér te wóor.